yàlla ne yonent bi ñoom xanaa xamuñ ne walillahi xazainu samawati wal ard xanaa xamuñ ne magasin wu xéewal yi maa ko yore nañu téye li nu yor yépp ma di la wërsëgal te duñ xam fu sa wërsëg di jóge barki démb Ablaye Dia bi mayee 250 kër yu mu am sañ-sañu toj ko mësul dugg école daara dong la def alquran la jàng ay nit ñëw dëkk ci sa suuf ngeen dem ci yoon di xëccoo 200 kër ak juróom fukk yoon jox la dëgg ne la ñii fi ñu dëkk yaa ko moom am nga sañ-sañu ñu jox la ndigal demal nga daaneel kër yépp ñu seeti fu ñu jëm mu ne leen may naa leen ko Ablaye Dia mi yal na ko yàlla fay Ablaye Dia royukaay la te montant duggul école amul salaire di taaba di commerce rek ginnaaw bi mu jàngee alquran wërsëg newul ci école wërsëg ci loxo yàlla la nekk Ablaye Dia ñépp a ko waroon a ñaanal dañ fay gis ay homme d'affaires yoo xam ne dañoo xëccoog ay nit suuf daaneel seeni kër fii gàddaay gis nañ ko fu ne ci Sénégal gis nga ñi doon xëccoo suuf fële ca Ndengleer gis nga fële ca Toobeen gis nga fii ci gàddaay gis nga li xew fii barki démb ci mbuurkat lu ëpp 200 kër ñu indi seeni ndaraan daaneel lépp ma ne Ablaye Dia yàlla yónni ko moom mu gañe projet bi ba xam ne gañe na ko door na may naa leen ko parce que bi ñuy xëccoo bu ne woon bàyyee naa leen ko sax dañu naan moomu ko mais dafa dem ak ñoom tribunal ñu dem ba juge bi jox ko dëgg ne ko yaaka moom sañ nga ci lu ne mu ne mayaat naa leen ko man duma daaneel ay kër loolu foog ñu tàggat la ci daara ji nga xam loolu mais bu dee yow 1 + 1 = 2 rek nga xam foog nga calculer pour say chiffre d'affaires di gën a yokk defe nga ne benn 1 mètre suuf boo ñàkk rek yow alku nga am na ñoo xam ne suuf yàlla lañ ko def suuf yàlla lan mooy suuf lan mooy titre foncier lan mooy kër yi mi ngi fay armeel ya foofu ay dëgg de ñaata nit a tabax kër ba mu yegg laata ñuy dugg ca kër ga génn àddina dem dëkk ca armeel ya foofu kenn du ko xëccoo titre foncier pire mooy armeel kenn du ko xëccoo kenn yàgg marsow bii dafa tabax këram ba mu rafet R plus dem tëdd bàmmeel loolu dayoon na sëkk ak waar man li may ñaan état bi 15 milliards yi mu yëkkati jox ko ñoom Diouf ñoo ko bàyyi ak ñoom Ndeye Saly Diop pour ñu génne xale yi taalibe yi bu ñu amoon xel mu yàllaawe am njub am ngëm dañ leen a war a orienté ne leen def leen ko ci daara yi pour xale yi mën a toog jàng loolu moo jaar yal na yàlla gën a dooleel alquran yal na yàlla gën a kàttanal alquran waaye bu kenn jàpp ni Covid la ñuy xeex ba bëgg a protéger xale yi loolu c'est pas vrai nit boo ko bëggee protéger doo ko jox lekk doo ko jox naan léegi protéger too ko nit ku amul loo lekk da nga génn wuti ko ak koo mën a doon